أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk jullit yëpp dina ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ni suñu jaamu yàlla lépp li si rëcc rëcc yàlla ko yàlla subhanahu wa taala jéggal su ko defee rek ñu ñëwaat si Alxalifa TV ñu bëgg ñëw si téere bu am solo mooy saxiixul adabul islamiya saxiixu adabul islamiya li fadilati cheikh Wahid ibnu Abdissalaam ibnu Baali hafizahullahu taala mu doon téere bu am solo mu tëgg si wàllu teggin nit ki bii dem jàkka wala soo duggee si jàkka teggin yi nga war a tegginoo boo toogee si jotaay teggin yi nga war a tegginoo ndax da nga war a ñëw fekk nit yi toog ne jéggi leen dem ndax loolu la yéen sallallahu alayhi wasallam doon def wala yooyu yëpp tegginu naan tegginu booy dugg si toilette yooyu yëpp mu indi si ba pare indi si ay xadiis waaw incha allahu bëgg nañ si ñëw benn par benn tey teggin bi ñu bëgg a jàng mooy lan mooy adabul istiqaaz mooy tegginu yeewu waaw parce que moom lépp lu ñu war a jël rek da nga ko war a jëlee si kan xamante ne mooy yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla joxoñ nañu roy ko moom nañu mooy royukaay bu rafet bi mooy yonte sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara allaha kasira suratul ahzab ay 21 moom yonte sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ko tamit mu doon imaaman lil muttaqin mu doon njiit ñeel ka nga xamante ne mooy ñi ragal yàlla ña nga xamante ne mooy royukaay ñeel ñi gëm yàlla subhanahu wa taala moo tax képp koo xamante ne bëgg na am teggin bu rafet képp koo xamante ne bëgg na ku la gis naw la parce que jikko yi rafet yi nga yor leen rek moo la war mooy lan mooy na roy ka nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que jikko si moom la terminé moom sallallahu alayhi wa sallam fu waay rafet lu waay rafet rek joxe jikko soo ñëwee yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent sallallahu alayhi wa sallam kawe na la si jikko moo tax yàlla subhanahu wa taala tagg ka ne la wa innaka la ala xuluqin azim suratul qalam ay ñeent moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax képp ku roy si moom jikko rek soo demee rek foo mën a dem rek di nga mën a jëfandikoo wala di nga mën a duggante ñi nga xamante ne mooy jaamu yàlla bu mu mën a doon moo tax fa inna saabam téere bi wax ne fa inna saaba iza arada an yubda'u fi tarixil istiqaama mu nekk bépp ndaw boo xamante ne bëgg na tàmbali si yoon bu jub bi wala mu déggal wala mu sellal nga dem laaj ki nga xamante ne mooy borom xam-xam yi anil ibadat si wàllu jaamu yàlla yi mu dem laaj borom xam-xam yi ndax dafa war a dem laaj borom xam-xam yi si wàllu jaamu yàlla kayfa kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatawadda naka la yéen sallallahu alayhi wasallam doon jàppoo na dem laaj naka la yéen sallallahu alayhi wasallam doon jullee na dem laaj naka la yéen sallallahu alayhi wasallam doon ooree na dem laaj tamit naka la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ajee waaye kayfa kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqumul layli naka la yéen sallallahu alayhi wasallam doon taxawee guddi di naafila ne dem laaj kayfa kaana naka la nekkoon moom yéen sallallahu alayhi wasallam yakrahul quran naka la doon jàngee alquran loolu yëpp mu dem laaj si mboole mu ibadat yi wa hakaza fi jamiil ibadat mu dem laaj ko si wàllu boobu borom xam-xam yi pour mu mën a roy kana xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu bëgg a ñëw si teggin bu njëkk mooy ban mooy adabul istiqaaz mooy tegginu yeewi moom tegginu la nga xamante ne mooy yeewi mu indi si ñeenti bunta moom borom téere bi mu indi si ñeenti bunta ñeenti lii benn bi njëkk mooy lan mooy zikrullahi indal istiqaaz mooy tegginu mooy tudde yàlla jamono bi nga yeewee beneen bi mooy lan alfaqu uqadi sheytaan mooy fecci pas-pasu sheytaan ñetteel bi mooy lan atashawuq mooy soccu yenn salaasan su ma saana jug danaan soccu ñeenteel bi mooy ban mooy iqaazu ahlihi li qiyaamul layli mooy yee sa njaboot ngir ñu taxawee guddi waaw yooyu la indi mu def ko ñeent waaye bu nekk rek dinañ si ñëw parce que moom teggin bu ñëw rek
dina si indi ay xadis yoo xamante ne moom xadis yi mu jëlee benn bi moo ngi jëlee si Xuzayfa radiyallahu taala anhu, beneen bi si Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. yooyu yëpp incha allah dinañ si ñëw. xadis bi njëkk nag rawaahul Buxaari an Xuzayfa radiyallahu anhu qaala kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida axada madja'ahu min al-layl. mu ne moom Xuzayfa nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ida su masaana jóg bay waaj a tëdd, su masaana dem bay jàppante nelaw moom sallallahu alayhi wa sallam guddi gi, wada yadahu taxtal xaddihi, mu ne day jël loxom bu tedd boobu tekk si lexam bu tedd boobu moom sallallahu alayhi wa sallam loxo ndeyjoor bi. summa yaqul mu daal di wax allahumma yow yàlla bismika si sa tur amuutu si laa dee wa ahyaa si laay dundee, mooy allahumma bismika amuutu wa ahyaa. loolu la yéen sallallahu doon wax laata bi tëdd si tur yàlla, parce que dee wala nelaw dee bu ndaw la, parce que soo xasee ba tëdd rek yëgatoo dara. moo tax si sa tur yàlla si laay tëddee, si sa tur si laay yeewee. moo tax wa iza stayqaza su daal di yeewoo rek moom yéen salaam si yeewoo rek mu wax baat yi alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nusur, mooy alhamdu moo leen waxal ci sem lillahi ñel la yàlla, allazi mooy buri ba nga xamante ne ahyaana moo ma dundal gannaaw ba'dama amaatana gannaaw ba ma reyee. parce que dee mooy li may wax rek nelaw dee bu ndaw la rek. moo tax mu sant yàlla parce que soo tëddee ba jug mën na fa jaar, am na ñu bëri ñu fa jaar jugaatuñu, waaye yow soo xasee ba tëddee ba yàlla may la na jug rek santal yàlla subhanahu wa taala. waaw te moom si wa ilayhi nusuur si moom yéen si yàlla subhanahu wa taala. waaye nag ñaari moom mooy ban, mooy fakku uqadi seytaan, mooy fecc pas-pasu seytaane. parce que seytaane bàyyiwul kenn ba ni ngay faatoo sa seytaane bàyyiwul la su nekkee si sukuraat dina ñëw fekk la foofu ne la weddil yàlla ma may la ndox. parce que mbar bi ngay mar leen rek ne solo mooy ndox, moo tax seytaane su ñëwee rek day ñëw ne la weddil yàlla ma may la ndox la daal di naan. moo tax su fekkee nit ki di nelaw sax seytaane day ñëw ba si fi tollox ndong li mu fas fa ñetti pas-pas ba pare daal di koy dóor. waaw ne la guddi buy sori rek, guddi bu sori. soo ñëwee si xadis bi ñoo ngi ko jëlee si Abi Hurayra mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala yaqidu shaytaana ala qaafiyati rasi ahadikum isa huwa naama. mu ne yaqidu dana pas seytaane ala qaafiyati rasi si bopp, si ndongu bopp ku ne kenn si ñun. mu ne si jamono bi muy nelaw mu ne salaasa uqadin ñetti pas-pas lay pas foofu. mu ne du yem foofu de waaye yadribu kulla aqadatin bépp pas-pas seytaan day ñëw ba si foofu daal di koy dóor wax baat yi na alayka laylun tawilun farqud, ay demal si guddi bu sori. waaw parce que yéenewul la dara, yéenewul la na taxaw di qiyaamul layli, léegi yéenewul la jug fajar julli, yéenewul la nekk di jàng alquran wala def ay askar, yéenewul la ko parce que moom bëggul nit ki def lu baax wala bëggul jullit bi def lu baax. moo tax soo yeewoo rek na doon nit ku tayal, doo mën a sax pour ne jàng alquran wala pour nekk si ay affaire yu baax sax dalay jafe. moo tax yenn sallallahu alayhi wa sallam indi solution bi nekk ne iza stayqaza, mu ne soo yeewoo rek fa zakarallaha, mu ne tuddal yàlla. mooy lan alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nusur bi ñu waxoon noonu. mu ne soo ko waxee rek yenn salaas nee na in xallat uqadatun benn pas-pas daal di deñ. mu ne fa in tawadda, mu ne soo jàppoo nag mu ne in xallat uqadatun beneen pas-pas bi daal di deñ, mooy ñaari pas-pas bi mu pasoon mu des benn. wa in sàllaa nag mu ne in xallat uqadatun ñetti pas-pas bi ñetteel bi daal di deñ. mu ne si dañee nag mu ne fa asbaha nashitan tayyiban nafsi, moom yéen sallallahu alayhi wasallam nee na na xëy daal di sawar lool, daal dem activité sawar lool, waaye nag tayyiban nafsi di aji teey sa bakken. mooy lan, mooy neex deret. waaw doon ku neex deret. mu ne nag wa illaa lu dul loolu bu dee waxoo jàpp woo tuddoo yàlla julli woo, mu ne nag fa asbax dana xëy xabiisal nafsi
di aji naqari deret lool ba pare tamit doo yem foofu de mu ne kaslaan doon ku tayal cey yàlla musal ci seytaane moo tax mbokk yi ñu war a góorgóorlu si wàllu jàng yi ni yéen sallallahu alayhi wasallam jàngal waaw yi ku ko topp rek mbokk yi doo mas a réer waaw doo mas a réer mu ne nag ñetteelu pas-pas mooy la mu ne atasawuk ñetteelu ponk bi mooy atasawuk yéen sallallahu alayhi wasallam su masaana jug day daal di soccu wala jamono ji man leen wax ne mooy brosse rek mu ne jëlee leen fii fa fii saxiixayni an Xuzayfa ñu jëlee seen Xuzayfa radiyallahu anhu qaala mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam iza qaama mu ngeen sallallahu alayhi wa sallam su masaana jug mi ne léegi su guddi mu ne yasuusu faa udee ba ma gémmañam bi si waa si soccu wala la soo yewoo rek ne daal di borosu ñeenteel bi mooy lan mooy iqaaz ahlihi li qiyaami leyli mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam masaana mu ne dalaan li iqaaz mooy nga yee ahli sa njaboot li qiyaami leyli ngir taxaw julli rawaahul abu daawuda bi sanadin xasan an abi hurayrata radiyallahu anhu mu ne moom abi hurayrata radiyallahu anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rahimallahu rajulan mu ne rasul yenn sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne yàlla yërëm góor ba nga xamante ne qaama jug na mina layli su guddi fa salla mu daal di julli wa ayqaza imraatuhu mu daal di yee soxnam mu ne nag soo daal di jug julli yee si soxna fa in abat su bañee mu ne na daxa fi wajhiha almaa mu ne na nga wis si kanam bi xamante ne mooy ndox yamul foofu de mu ne rahimallahu imraatu mu ne yàlla yërëm soxna ba nga xamante ne qaamat jug na mina leeni su guddi fa sallat mu daal di julli waaye bi mu jullee nag waa ay qazat mu daal di yee zawjaha jëkkëram mu ne fa in aba su bañee mu ne na daxante ko wiis fii wajhihi si kanam almaa u ndox waaw mu ne si jëkkëram bañee rek bañ a jugale mu ne da ko wiis la nga xamante ne mooy ndox waaye nag am na góor yu tayal rek am na góor yu tayal foo xam ne fi mu njëkkee rek mooy rahimallahu rajulan parce que góor lañ gën a yaakaar pour mu jug mën a jug guddi waaw moom moo war a mën a jug ba pare yee soxnam waaye su demee ba soxna yi ëppal la yitte bay jug balay yee wala xalaat sa bopp de kon su ko defee rek ñu war a góorgóorlu si wàllu boobu moom rek mooy royuwaay bi rek moom yéen sallallahu alayhi wasallam su ko defee rek xam naa foofu la ñuy yemee rek foofu la ñuy yemandiku incha allah suñ ñëwaatee rek dinañ ñëwaat si yeneen i teggin yi yéen sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy comme ni nga waxoon rek si